dalal ak jàmm fii ci canal YouTube VVTV waa VVTV ñi ngi lay dalal bu baax a baax di la wax coono jeex na mën nga jot sa naafile ci bis bu ne te doo sonn doo woote ba sonn doo wër ba sonn bu fekkee bokkagoo ci membre abonné yi ñi ngi lay wax nga abonné gaaw incha allah coono jeex na di ngeen naafile seen kër ak ni mu gën a yombee boole kaak ay tuyaaba yu bari waa VVTV ñi ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal kooru jàmm jaa ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xamante ne si yéenay siiwur seen bi di VVTV tey ñuy am mbëgte dikkaat ak yéen àndaat ak yéen li nga xamante ne si moom mooy naafile gi ñu koy ànd ak yéen ci bis bu ne ci weeru koor tey nag ñu ngi toll si fukkeel bi fan war a naafile fukkeel bi benn ak guddi ci weeru koor di jéggalu ñëpp di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ñun ñëpp ci mbas mi musal ci bépp jullit te itam moom mi nga xamante ni si moom kàttan jëlee ko fi mu jëlee ko fi xam naa di tuub bu baax a baax am na ay mbokk yu doon sàkku pour naafile gi ñuy wax naka lañ koy defee waaye jàpp naa ni naafile gi moom war naa leer waaye comme que sàkku nañ ko rek incha allah lépp luñ ci mën a yokk tam mën a gën a leer rek incha allah danañ ko def waaw naafile moom boo koy def bokkut ak julli farata dañ ni la bu fekkee tàkkusaan la wala tisbaar nga xamante ni si ñeenti rakkaa la ñeent yëpp ngay julli doog a sëlmal bu fekkee ñetti rakkaa la ñetti rakkaa yëpp ngay julli doog a sëlmal bu fekkee ñaar rakkaa la ñaar rakkaa yëpp ngay julli doog a sëlmal waaye bu fekkee julli naafile bu ne la fukki rakkaa ak ñaar ngay julli fukki rakkaa ak ñaar yooyu doo ko julleendoo julli yëpp doog a sëlmal déedéet da ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal di ko def noonu ba keroog ñaar rakkaay jeex te itam naafile saa yoo ko defee da nga cee war a teg safa ak witar safa witar mooy ñetti rakkaay nga mujjee def mooy ñaari yi nga xamante ne si ngay ñaar yi ngay njëkk def avant benn bu mujj bi ndax ñaar yooyu ngay tari sabbisma ci rakkaa bu njëkk fatiha ak sabbisma rakkaay ñaareel bi nga tari fatiha qul yaa ayyuhal kaafiruun sëlmal boo paree nga julli benn rakkaa kase tari si fatiha ak xulwa ak falax ak naas daal di sëlmal loolu mooy safa ak witar ñaar rakkaa ay jëkk moo tudd safa benn bu mujj moo tudd witar kon mbokk yi noonu la ñuy jullee julli naafile tey bu na waxee juróom benn rakkaa nga war a julli doo julleendoo yëpp da ngay julli ñaar taaya sëlmal julliwaat ñaar taaya sëlmal kon defe naa ni nin ko war a jullee moom leer na léegi mbokk yi dañuy dugg ak yéen ci li nga xamante ne si mooy naafile gi naka lan koy defee tey ji lan ak lan mooy naafile gi ak njariñ yi nga xamante ne si am na ko kon mbokk yi guddik fukk muy 11e nuit yi ku ci julli ñeenti rakka kon tey julli gi 4 rakka moom lay doon mooy ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon mooy 1 fois fatiha inna anzalnaahu fii laylatil qadr juróom-ñaari yoon muy 7 fois qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon muy 7 fois qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon muy 7 fois kon mbokk yi julli tey gi ñeenti rakka moom lay doon rakka bu ci nekk fatiha benn yoon inna anzalnaahu juróom-ñaari yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun yoon qul huwa allahu ahad juróom-ñaari yoon kon ñetti saar yooyu bu ci nekk juróom-ñaari yoon nga koy def ci benn rakka bu ne comme ni leen ko waxee woon sànq rek bu ne laa ñeenti rakka da ngay julli ñaar sëlmal julliwaat ñaar sëlmal mu doog a nekk ñeenti rakka waaye doo jël yëpp rek julleendoo ko kon mbokk yi noonu lañ koy julli ñaar sëlmal taaye sëlmal boo julliwaatee ñaar taaye sëlmal naafile par ñaar rakka moom lañ koy julli waaye nag mbokk yi julli fukkeel benneel bi boo paree dafay am ak ñaan gun lay digal nga def ko kon boo paree si julli gi jullee comme ni ñu ko waxee da ngay wax laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon julli ci yonente bi mooy julli gooman rek salaatu ala nabi gooman rek man nga ni sallallahu taala alayhi wa sallam man nga wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim allahumma salli julli yi bëri na mais ku nekk mën nga xool bi nga xamante ne si mën nga ko nga def ko mën nga jël bii tamit moo gën a gàtt te itam yombul sallallahu taala alayhi wa sallam
sallallahu taala alayhi wa sallam sallallahu taala wax ko lu tolloog juróom-ñaar fukki yoon. kon laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim juróom-ñaar fukki yoon. julli si yonante bi tamit juróom-ñaar fukki yoon. julli gi nag bokk na ci yi nga xamante ne si Serigne Souhaïbou Mbacké joxe nag muy sallallahu taala alayhi wa sallam nekk lu gàtt loo xamante ne si tamit yomb na. keneen ko am yeneen yu la gënal rek ba tey baax na, ndax salaatu ala nabi dafa am ay niveau bu ci nekk dafa am niveau bu mu am. waaye comme ñi nga xamante ne si day xaw a kiis ñoom bu ñu jëlee bii rek dana baax sallallahu taala alayhi wa sallam ak laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim bu ci nekk nga def ko juróom-ñaar fukki yoon. boo paree si julli gi nag defee comme noonu ñu ko waxee teg ñaari salaatu yooyu ñaari ñaan yooyu nga xam ne wax nañ la ko. képp ku ko defee comme noonu dees na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk yi ak yu mujj ya. te laaya ju ci nekk dees na ko ci bindal tuyaabay jaamu yàlla am at. dana mel ne itam ku goreel junniy jaam saraxe junniy dana mel ne ku goreel junniy jaam saraxe junniy diinaar reggal junniy ñu xiif wodd junniy ñu rafle te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul yàlla moo xam lu wow la wala lu tooy. comme lépp lu nekk ci kaw suuf bépp mbindeef rek moo xam loo xamante ni dafa am ak ruu di dund mooy lu tooy wala loo xamante ni si dafa nekk jamaat mooy loo xamante ni si dundut lu mel ne miireeg lépp loo xamante ni si lu tooy la wala lu wow dana la jéggalul sa borom subhanahu wa taala. te dees na ko musal ci bal fitna akub xiif akub ràgg ak saddum jinne te dees na ko musal ci mettitu dee te dana tàbbi aljanna te dee su ko xisaab. kon mbokk yi lii moo nekk njariñ li macha allah jàpp naan ñëpp dinañ ci jariñu te itam dana leen jariñ ku ci nekk rek jéem kaa partagé ku nekk mën see jot comme ni leen ko daan waxee ngeen jéem kaa yaatal seen njaboot yi ñëpp mën kaa def bu ngeen ko mën di ànd ak waa kër gi yëpp gone man see jariñu mag man see jariñu te itam képp koo xamante ni si jot nga si rek nga jottali ko ñi nga xamante ni si jotagun ci di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di tàggatoog yéen ba ëllëg ak jàmm incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. abonné sur VV TV lu yomb la ginnaaw bi nga rechargé ba dugg chaîne bi da ngay bës fi la bindal s'abonné après nga bës cloche bi bës tout bu ko defee bépp vidéo bu ñu dugal rek di nga si mën a